possibilité jege kilifa yi wala ñoom ñoo am entre-gens wala ñoom ñoo mën a def seeni manipulation nañu fexe ba sénégalais bu nekk ba ci génération yu ñëwagul sax mooy loolu ñu naan fonds intergénérationnel nga am loo comp denc foofu ba génération yi di ñëw dinañu am benn couverture. bu mujj bi nag mooy justice réew bu amul justice mënul dem justice nag lu yaatu la justice ci activité économique yi justice ci société bi justice ci état bi mais réew mu amul justice mënul dox mooy kenn ku ne bu dee wàcc nga yoon ba mu fës ni wàcc nga yoon li bon mooy ñuy fenkal nit ay dossiers yu amul waaye nit ku wàcc yoon ba mu leen ni wàcc nga yoon li yoon wax ñu teg ko sa kaw réew mu la ëppale loolu moo la gën a jàkk waaye réew moo xam ne nit mun na def lu ko neex parce que jàpp na ni après mën naa dem naxanteeg ma Samba wala ma Demba wala ma dem làqu ci gannaaw diw dara du ma dal néew du doole bi moom lu mu def ñu teg ko di sénégalais yi naan ku sàcc ganaar ñu tëj la 5 ans ku sàcc ay milliards ñu jox la liberté provisoire nga dem toog sa kër loolu tànk mi ngi am réew mi mënul dox te ñun dañ ci am responsabilité dara warul tax ñuy protéger ay nit yoo xam ne def nañ lu ne fang rawatina nag ci alalu réew mi stratégie politique warul tax bëgg ay voix warul tax man yàgg naa ko wax sama rakk ma bokkal ndey ak baay bu jëlee alalu réew mi na dem diglante ko ak réew mi bu dóoree ku mu warul dóor wala mu rey ku mu warul rey na dem diglante ko ak yoon du ma ci intervenir li ma ci mën mooy dinaa ko seeti dinaa ko nemmeeku dinaa jàppale njabootam dinaa ko wutal avocat waaye du ma ci intervenir na yoon def li mu war a def réew bu dajale loolu réew moom ala kulli xaal kenn mënu koo tee dem ma daaneel daal ci lancer un appel aux Sénégalais ñun dañoo bëgg conscience citoyenne parce que am na niveau conscience citoyenne boo xam buñ ko amee rek dara mënatuñoo téye àdduna bi dafa nekk ci changement bu profond ñi am doole ci àdduna ñi ngi jàmmarloo di dóorante di reyante parce que diggante puissance yi nga xam ne ñi ngi yéeg di am doole ak puissance yu ndaw ndawaan yi nga xam ne yu intermédiaire ak ñun ñi nga xam ne existé wuñu sax ci carte géopolitique bu àdduna ñun ñoo war a xam ni fi nit ñi teg seen tànk ba egg fii Chine bii ñuy tudd il y a 30 ans famine dafa daan am famine du ñu am lu ñu lekk ba lu mat 30 millions de personnes dee fa parce que amuñu lu ñu lekk tey c'est devenu la première puissance économique du monde est-ce que Chine di nga dem fekk fa coow wala wax ju bëri déedéet Chinois dañuy liggéey 24 heures sur 24 avec une discipline extraordinaire moo tax kenn mënu leen téye tubaab yi ñoo ñu gën a développé foofu waaye boo demee xool tubaab ni muy liggéey nga natt kook ñun même ñi émigré sax bu ñu ñëwee dañuy changer façon de travail kon ñun ñoo war a jël conscience ñun loolu la ñu woo Sénégalais yi lañ ci war nañ ko def mooy jiit yu jub jiit yu bëgg réew mi jiit yu sellal ci ni ñu yore alalu réew mi loolu moom dañ ko def ba mu mat sëkk te ñu xam ni dañoo bokk ci entité bu tudd Afrique rawatina Afrique soowu jant muy Afrique de l'Ouest dina jafe ñu dem te ànduñoo ak ñooñu damay faral di wax ni développement mun na nekk ci réew bu ndaw bu ne bu dee defar nga li nga war a def waaye puissance mënoo ko am dans un pays de 196 kilomètres carrés pour 18 millions d'habitants puissance dafa laaj territoire mooy suuf su yaa laaj population nga am marché loolu ci CEDEAO lañ ko mën a amee donte problème yi bëri na ñi jiite léeg-léeg demuñu ci direction bi ñu war a dem waaye ñun peuple yi ñoo war a porter unité boobu nga